naani doomu gaynde dem na siiru wa bandu murid ñu dellu sant yàlla mi sant na ànd ak jooyu xol ngir yàlla mi wal bu kaawu loola moo nu jooyloo Seex Basiiru Mbàkke yow lan doyloo bangaa ko demu doonu begu murid yi damay doonoo di njàqareel murid yi tey ji la waa ñàkk la doy na jaaxle sam ngërëm min xablu doy na baaxle way adduna sa war yi war na waa Mbàkke walaale gaaya moo askanoo ca Kokki bii bi la jabal Mbàkke génn Tuuba fekk na sëñ ba man fa sëñ gon Tuuba Kajoor la ngi jooy Mbaago la ngi jooy ba daanu Waalo ngi walwali ba wal ñakaanu góoru jigéen ñëpp di yuuxu wer yi xooli jirim yaay baayo yëpp yi wuri la dala biir Njaaréem ba yegg Saalum ñëpp a weddam no kenn du fàtte baaxam gi wata yi def ab soog ku mel ni magal ga juuyoo bi ak jooyoo bi dal kenn talatul ku ma ànd sëriñ saa donga ya ñëpp a booloo di wër baraw la tomba maa ko wóoru di su keroog njàqare dañ na Sénégal naqar ya am keroog ma ne su ko misaal soo xalamee dem rasulillahi asaaba yaa yonnan ba dunnillahi xam ni la génn jooja waaye fa tey ba moo génn Sëriñ Tuuba fa Njaaréem bis ba lu bàyyi Cheikh Basiiru Mbàkke sax fi Tuuba naqaru dem gi nasaxal bis ba Sëriñ Tuuba di ñaane daaru ba jëm Ndar murid yëpp fa bokk waaru ci ama jay sasin lii moo di limba lii dax mu fab saayir sa ak baatin ba fajar la rakki gàmmo bisam ba altine la fukki fan ak ñaar mbir ma yegg na fu ne gox yëpp àndandoo di yuuxu góoru jigéen ñee daw ñëlee ngay waaxu bii bis la Seex Bass Mbàkke gel bii bis la Seex Bass Mbàkke gel di àdduna mi ngir bon gi ak wor yi mu lamboo ëpp na war na demeel yi wor teen yi ak jaraaf yi wor dag yi ak waa doole yi kàngam yi war xulafaa u yaf gannaaw Rasuulu war na waroom ngir na bu leen ko wóolu Banu Umayyata gannaaw Sadiiqu ak Saydul Omaru may Faaruqu yow nañ xilaafa ga di def di dindi ay ati at adduna xëy ko dindi Banu Abbaas mbokkum Rasuulillaahi yor nañ mbir mi atay ak lillaahi ba sàq xëy fab ko njaboot di saawaan bir yëpp nii la mel du caaxaan bii bis la yàlla ginne ruum nga Tuuba yóbbu ko ba sàq mu dendang ma du Mbàkke rooya fa nekkoon kere yëpp maaraw di teeru roogay sooxe tey xawaari ba sàq yaa jël waaja am man di aajo sunu aajo am na icce am na ngor mbala ay saajo ba sàq jël nga waaji làq xam-xam mosula def itte ji sàq am ba sàq jël nga waajo am teraanga moo ni fegal tey ëllëg yaraanga ba sàq jël nga waajo sopp Bamba sopp na Rasulullaahi ma yonnan ba mosuta def njombe te du fecci wëllëre moo sell te moo sell bilaahi Mbàkke moo gore moo yaatu loo tatabe moo di docteur moo daa seral bëgg yokk aw toor kuy dee ci def islaamu saati bay ni mu doon la géey ba faw ko doon na may ni te du ca dàcce mu ko daawul naago looy gën di nax muy gën a tey gëm naa ko waa kër sëñ bu mag bi yaa leen boole di leen defal ak di leen defal foo tollu am nga doole teral ngaw mag yërëm ngaw ndaw afal nga ko ci li ngay am te loo ko jox mu yëg ko way man jooy koonu war ngir li mu def ci réew mii mënee su koo lim ardo yokkal meew mii ñëpp a ngi jooy lépp a ngi jooy fu ñu tollu dégg murid di ko jooy di mbaslu jumaa yi Njaaréem di ko jooy kaamil ba mu daan jàng mag ñi ko yor ñëpp a ngi jooy kamal ba tii ba ngi jooy suñu waajo Guru Mbàkke dem na ku nekk jaaxle ne joojawaay moo teg ci suuf juróom-yaar la asamaaw juróom-yaar la lépp a ngi jooyoo jooju wax ko du bakkaar jant a ngi jooy weer a ngi jooy ba muuru biddi yëpp jooy nañu Sëriñ Basiiru Mbàkke gàncax gi sax na xaru na taw bi manki na njanaaw yi ak garab yaa ngi saxi lépp a ngi jooy woo mooy xaritu borom kun wéetal nga nooy ku sopp kun ca yoon nan déglul ma wax la dem gi ndax nga waaru ci weeri diggu gàmmo lëmbal mi mbuuru ajjuma ñaar fukki fan yu teg juróom yaar la mujj a julli jumaay Tuubaa ji doy na waar ba mu demee fekkoon na yaaram ba mu di xutba Sëñ Fallu Mbàkke mu daal di doo xutba ba ngir wormaal ko ba mu toog mu dellu ba mu xutba yéem nanu lii bañ salmalee la dem siyaare ma du Mbàkke la gëdee dàggoo jëf daaram bi Mbàkke daal siyaare xalifatul Mustafa Mbàkke Sëñ Basiiru Mbàkke mu la naan Mustafa
dugg wa tàmb rafet ba xet ben jëm Touba jëm Daaru mi nan di ndoog Cheikh Bamba baayam ba jumaay Touba jaa ngi jooy jumaay Touba jaa ngi jooy ba xaaju ngir xam ni Mbakke doo juddee si gëm nan waaje xoole borom ba sir yëpp a ngi war yi dënd bi wata bi xëtti njinaay fërfëri asamaan si saay xine na saay mu yëpp a jaaxle te jot jawaay buur na yaari weer yu manqué tuuti ngir ko defal donga yokkoo jooti ci rakki gàmmalu rasulillahi ànd ak borom Tuuba bismillahi asaaba yak jibrilu wal muqarrabin di jël si rooga doomi ma du Mbakke jey biin bi sub dimanche lan yendu nun ñëpp Tuuba cokka rasulillahi ma yonnan ba waa ba sax ñaa ngi koy lal ak a teeru waa Mbakke ak waa mbisoo bi ñëpp waaru alaaji Cheikh Mbakke doon Cheikh Moustapha moo ànd naa ngóolo ma gëm na Moustapha am na inna yow yëgul janna yow góor na loon Mbakke borom wilaaya la mooy doon Moustapha mooy di sëtu Cheikh Bamba moo tabe te yaatu attana yan ba Cheikh safa teew kilo mu ne su kolim Cheikh Modou Xaban waa ji sopp Xaadim teew na fa Cheikh Amadou Awa Balla Mbakke teew na fa ak rakkam yi Sibtu Balla Mbakke Cheikh Modou Mamoun ñëw na feeg rakkam yi Cheikh Modou Jobbe ñëw na feeg jooyam yi waa kër sëñ bu mag bi ñëpp a ngi booloo bisu keroog ceeli fi teew ci mbooloo Cheikh Abdou Khadir Mbakke yi ni ma ani Tuubaa ko ñaanal sappe sataane ko weddi laajal waxtu jébbal borom wax Cheikh Bamba ak Rasul ak saaba yaa Jibril wal muqarrabin